Ali ibn al-Hussein ba ko Abu Muhammad invité al-Muhallabi ñu daf daan def ay réception waaw lu nekk daan na ko def pour teral nit ñi ñu ngi ko tudde woon grand vizir al wazirul awal ci léegi mu invité ñëpp defal leen teranga guddi gi yëpp mi ngi ci teranga bi ba fajar ñëpp ñibbi bàyyi fa Ali ibn al-Hussein mu ni ko mag yi rekk a fi des mu ni ko waaw mu ni ko kaay ñu toog ci terrasse ñu dem toog ci terrasse mu di ko xool ba mujj mu ni ko saaga ma ndey mu ni ko ñemewuma ko mu ni ko ay dimbile ma ngir yàlla rek nga saaga ma ndey waay mu ni ko axtaaru lmawta ala hada fa bi sayf mu ni ko waxuma yooyu dama ne ngir yàlla saaga ma ndey mu ni ko dogu nga ci mu ni ko mu def ay rubaxalin bi lawlabin fi xirimil muhallabi ay rubaxalin الذكر اسمه الحقيقي الأير أير بغل بلولب في حرم المهلب في حرم أم المهلب مردتا ساقا ويدم بأدو saaga wuy dem ba adduna tukki ba mu ñibbee gis ni piège la bi mu ñibbee mu gis ni piège la moo di chef bu àggagul ci rey complexe ñi koy tax tooñ yëpp du mat chef mu bëgg woon nag Ali ibn al-Hussein ni ko léegi mat naa chef parce que amatuma complexe waaw gis nga ñoom ci wàllu jàng lu nekk lañ ci parce que jàpp nañ ni jàng jar na lu nekk te it jar na lu nekk